أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi fi teew mbokk yi bokk genn bëgg-bëgg bokk benn yéene muy mbooloo moo xam ne ñoom ñoo ànd taxaw ci ginnaaw monsieur le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye ngir ànd ak moom ci lépp taxaw tey jii ñëw fii nag fekk si Serigne Abdou Lahad Mbacké Al Bousra mi nga xam ne moom moo nekk fii tey woote ko. kon Serigne Abdou Lahad mi ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi nag mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy délégation bi jóge fépp ci biir Sénégal ñëw teew si fi. Serigne Moustapha Diakhaté social te di ko ñaanal yéen bi yàlla na yàgg lool te woyof. ñoo ngi nuyu mbokki Touba jiital ci nuyoo bi xalifa général Serigne Mountakha Mbacké yal na yàlla dolli ko wér yal na yàlla gën a guddal fanam. di gërëm bu baax mboolem assistance bii fi nekk jaare ko ci Serigne Abdou Lahad Mbacké mii nekk sama wet nga xam ni jotaay bii moo ko waral ndax lii ngeen def ñun ñi nga xam ne ñoo fi ñëw jiite mouvement national des arabisants bu coalition Diomaye président te man ma jiite ko ànd ci Cheikh Ibrahima mi nga xam mooy sama adjoint Mokhtar mii mooy coordinateur bu Thiès Lamine Seydou mii mooy coordinateur bu Sédhiou xam nga ne kon bés bi tuutiwul ci ñun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokki gan yu tedd yi fi teew yëpp te jógee ci bërëb yi fasantikoo ci réew mi waaye di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Abdou Lahad ak mbokkam yu baax yi fi nekk muy ñaari sëriñ Seexuna yi ci jotaay bu taaru bi nga xam ne dara warulu ko lu dut rek fonk réew mi ak bëgg réew mi ak jàppale le président de la république. ñun nag ñun ñëw fi ci turu la coalition Diomaye président bu Touba ma ñëw ànd ak sëñ Modou Lo bokk ci coalition bu Diomaye président fii ci Touba. parce que comme que liggéey bi benn objectif rek la muy lan le président de la république benn objectif la lu yoon yi fasantikoo benn jëmuwaay la dañuy booloo àndandoo bokk liggéey bi loolu daal moom mooy kàddu gi te ñuy wax ci ne le président de la république fii ci Touba ñun ñëw na fi recevoir ñu waxtaan ak ñun ñu xam yéene ju rëy ji mu am ci Touba. loolu nag suñu mbokk soxna yi dañ ci am cër ñu lay tàllal loxo sëñ Abdou Lahad yaakaar naa waxtaan nañ ci seen daje yéen ñaar ngeen war a gisante te incha allah rabbi loolu dana am parce que jotaay bi ni kilifa gi waxee ne dana àgg ci kilifa ya ñu nit wax dëgg yàlla ñu bokkal nekk fi Touba comme que Touba la amee danañ fexe ba mu àgg ci ñoom. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew di njëkkee ci nuyoo bi ak ziar bi suñu président sëñ Abdou Lahad Mbacké di ko nuyu di ko ziar di rafetlu bu baax a baax yitteem ak lépp macha allah yal na yàlla fay ko yàlla yàggal ko suñu kanam ñëw pour jàppale président Bassirou Diomaye Faye pour mu liggéey Sénégal rawatina fii ci Touba. ñu ngi koy wax rek ñun ñëpp ñu jàpp ci àndandoo nekk benn rawatina ñun jigéen ñi ndax gis nañ mbooloo mu dem bu ne rek jigéen moo ko dooleel. kon ñun jigéen ñi nañ jàppante ñu jàppale suñu président jaare ko ci loxo sëñ Abdou Mbacké Balla mu jàppale ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di rafetlu bu baax a baax nag daje bi ñu ñaan rek yàlla wane lu wàññi beneen yoon incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki jullit mbokki taalibe yi ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa sant di la jox sa wàccuwaay di nuyu kilifa yi toog suñ jataay bi di nuyu Cheikh Abdou Lahad Mbacké Al Bousra ñu ngi koy sant di ko nuyu di ko siyaare daje bi yëpp moom la ndax groupe bi mu def di jàppale Bassirou Diomaye Faye ñun jigéen ñëpp ci leen teew te ku bëgg lu baax rek tax xool ne dangay liggéey dëkk bi rek jar na jàppale ndax am na yar ami teggin te Cheikh Abdou Lahad woyof na kilifa gu mag la te dafa woyof wàcc suñu kanam ñun ñëpp doon ay taalibe ci suñu kanam wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax lii lépp moom la ñun daal ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale ñu ngi ci kanamam ñu ngi ci ginnaawam lu mu woote rek bu boobaa ñu ngi taxaw di ko jàppale. asalaamaaleykum wa rahmatullah
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm di jël nuyoo bi di ko teg ci sunu gan ñu tedd ñi bu ñu ko tegee ci loxo sëñ Moustapha dina ko mën a mottali ci ñëpp. sunu mbokki jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci ginnaaw di leen sant bu baax ci seen wuyu si bi ñu wuyu si mbooloo mi nag mënoon naa gën a ëpp lii ndaxte mbir mi bi ñu koy yëkkatee ñu ànd seeg sëñ Abdoulaye mi mu nekk ci suñu président yaakaar naa tey ji lii premier lancement bi ñu def la pour woote réunion bi moo tax ñu ne faaw yéen ngeen ñëw teewasi ko ñu xam ne ñun am nañ yéene liggéeyee président de la république Bassirou Diomaye Faye fii ci Touba te gis nañ ni te xam nañ ni bu wér mbir yëpp fii lay tàmbalee waaw te réew mi toll na foo xamante ni ñun buñ jugut fasante ko jàppante fa mu jëm du baax ndax li fi baax yëpp ci sunu maam yi baax ñoom ñoo ko baaxal kon yaakaar naa buñ seetaanee dina nekk ci loxo yoo xamante ni du gën ci ñun kon nag fi mu ne jug dafa jot. kon nag ñun nii lañ mën a def jàppante parce que président bu ñu ko bëggee jàppale faaw ñun ñëpp ñu doon benn ndax yaakaar naa loolu moom loolu moo koy mën a jariñ faaw ñun ñëpp ñu doon benn bokk bëgg-bëgg bokkee xalaat waaw ndaxte li ñuy nas nii ak di ko noo ci yëpp njariñu réew mi kese la ngir njariñu askan bi dañoo bëgg nag loolu ñu tàmbalee ko ci Touba gi mu law ba ci Sénégal gi yëpp te am nañ ci yaakaar am nañ ci rafet njort kon dañuy gëm ne président de la république ànd ak moom nangu dogalu suñu borom la parce que nit la koo xamante nit ko amuk dal la nit ko amuk yar la te loolu tàmm nañ ko ci njiit kon yaakaar naa buñ ko jàppalee réew mi ñëpp doon nekk ci ginnaawam fañ bëgg réew mi yegg fa dana fa yegg. Sëñ Abdou Lahad nag looloo tax ñu ànd ak moom ndax ku nekk mën ngaa woote jëm fenn parce que fii ñi fi kilifa yi fi nekk yëpp ku ne am na mbooloo mu nekk sa ginnaaw waaye ñëpp buñ ñëwee nasu doon benn ñëpp bokk benn objectif liggéey bi day gën a yomb waaw moo tax nag ñu jël ko jiital ko ne ko nag liggéey bi comme lépp benn la nañ ko àndandoo noonu kon président daal ñoo ngi koy wax ni ko jeune marabout yi nekk Touba ñu ci bari nasu nañ doon ak guum ànd koog taalibe yi ànd koog mbokk yëpp fas yéene koo jàppale waaw di ñaan yàlla yéene ji mu am ci Sénégal sun borom defal ko kàttan ba mu àggale ko fu mu ko bëgg a yëggale. bisimilah rahmaani rahim alhamdulilah wa salaatu wa salaam ala man la nabiya baada gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di nuyu kilifay diine yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci bërëb bi ki nga xam ne moo woote tey muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di kilifa diine bokk ci kër Serigne Touba di sëtu Serigne Touba woote tey bis bu màgg bis bu tedd waaye woo ay mbokkam ak ay xaritam ak ay soppeem ak képp koo xam ne da ngay yeewoo ci biir Touba te Touba ñor la Serigne Touba ñor la loolu moo tax Cheikh Abdoul Ahad woote bis bi tey. nit ki bu nekkee ci réew dafa war a bokk ca dogalukaay ya moo waral toujours ma ne ñun suñu sëriñ si ñu ci baree bari dañ leen teeloon a nax ci seen yoon nekkul ci réew mi. Assemblée nationale seen yoon nekku ci yéen daal toog leen boo leen soxlaa audience bind lettre rek ñu tontu leen waaye assemblée réew mi amu leen ci ay dogal depuis 1960 ba léegi loolu coup d'état lañ ko def waaye loolu ñañ ca doon jéem a nax seeni sët yeewu nañ tey looloo tax Cheikh Abdoul Ahad wootee dugal loxoom ci réew mi wane ne moom dafa bëgg réew mi waaye gannaaw bu mu bëggee réew mi itam ki ko yàlla dogal mu yor ko muy président Bassirou Diomaye Faye moom daf ko bëgg mu leeral ma ko ne ba dama koo bëggal sama bopp dama koo yéenee mu am ndam ci mandat bi bu soxlaa deuxième mandat ñu jox ko te bu ko waxee di sëtu Serigne Bara loolu day am ku xam Serigne Bara laa wax de alxalifa beneen bi aussi mooy nit ki bu ko yàlla jiitalee bu ngeen ko jéemee fakkasal jàkkaarloo ngeen ak suñu borom man axaana lii waliyan waxat asantuhu bil harbi yàlla moo ko jiital jox ko réew mi kon président Bassirou Diomaye Faye dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam ginnaaw bi Serigne Abdoul Ahad taxawee tey ci Touba woote naa képp kuy yeewoo ci biir Touba di sëtu Serigne Touba
bëgg sëñ Touba gëm sëñ Touba yaakaar sëñ Touba woo naa la ñu jàppale kilifa ak réew mi te loolu yaakaar naa bakkaar nekku ci te mboolem ñi yeewoo ci biir dëkk bii nii tey nangul nañ président Bassirou Diomaye Faye ab yaram ak dalam ak bëgg réew mi ak ñu jàmmoo ndax loolu lay wax ñu maase nekk benn jàmmoo juboo loolu nag ku ñu ci woo ñu wuyu la ci kon dañ naan gàcce ngalaama président de la république di ko ñaanal yàlla nag yàlla may ko ci ndam bu soxlaa deuxième mandat ñu jox ko kaddu yi may wax nag samay kaddu la yoo xam ne kenn laa ko mën a seedeel muy Bassirou Diomaye Faye ma xam ko bu baax ñu yàgg a toog waxtaan yàgg a wéet tëju ñaari waxtu ñetti waxtu di waxtaan mu xamal ma man cofeel gi ma am ci Serigne Touba ak cofeel gi ma am ci bëgg Touba ak liggéey li nga xam ne mooy Touba loolu moom man Bassirou Diomaye Faye amul keneen ku ma koy mën a wax kon yéene boobu mu ci am bu engagé woo tey ne man pare naa pour jàppale waa Touba ak Serigne si ak mboolem nitu diine yi nekk ci biir réew mi muy Tidiane Xaadir Laayeen Ñaseen ba ci Touba man pare naa lu ñu bëgg pare naa pour ànd ko ñoom ndax yàlla ma jox réew mi qul allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tansiul mulka man tasha bu ko yàlla joxee réew mi nag dañ ne nañ ko jàppale suñ ci jéemee leneen su boobaa da nga mel ni ku déclaré suñu borom guerre te ku jàkkaarloog suñu borom lii tooy ci yow lay jógee. comme dañu fay ñëw tey en tant que représentant du directeur général Mamadou Habib Diop di le directeur de la société africaine et de raffinage ñu am loo xamante ni kat daf ñu ko bàyyee woon démb bi mu fiy ñëw parce que bi ma sëñ bi yëgalee ne ma dafa am benn ndaje bu muy def mu yor benn mouvement de soutien boo xamante ni kat c'est pour soutenir le président de la République bi ma ci waxtaanee ak Habib mu ne ma bëggoon na maa teew de waaye xam naa du ma ko mën parce que dama am ay activités yu ma war a continuer Dakar waaye nga jim faa dem rek su ko defee nga nuyul ma mbooloo mi. donc leneen lit lii sëñ bi woote man yaakaar naa képp ku dëkk Touba donc ko war a woote ndaxte président li mu fi def ci récemment rek dafay firndeel lu bëree bëri parce que bu jëlee tey ku mel ni Habib Diop ne ko demal ma Touba. ak li nga xamante ni moom la ko dénk muy direction boo xamante ni yaakaar naa mooy direction bu am dayoo la ci Sénégal mu jëlaat ku ñu naan Abdoulaye Niane mu am moom itam lu mu ko dénk muy DER ku ne DER sa xel day dem ci financement te ku ne financement sa xel du xalaat lenn lu dul ndawi Touba surtout jigéeni Touba kon yaakaar naa su boolee loolu noonu def ko fii ci dëkk bi kon ñun dañ koo war a soutenir. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu kilifa yi ma toogal di nuyu alxalifa mi ak ñi mu àndal ñëpp di nuyu sëñ Moustapha Jaxate di nuyu sëriñ Cheikhouna Mbacke mi di nuyu sëriñ Cheikhouna Bousso ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax. lu fi bool indi nit ñi mooy. damaa gis loo xam ne si fii si dëkk bi mi dëkk maam borom Touba bi ma gis fi loo xam ne si sët sëriñ Touba yi war nañ koo mën a taxaw war nañ koo gën a mën a yeesal moo tax man ma jug waxtaan si ak samay baay ak samay kilifa ak samay mag ñu rafetlu ko lool ma waxtaan si ñi nga xam ne si tamit war naa mën a ànd ñoom liggéey bi ba ma toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñu nangul ma liggéey bi man laaj leen liggéey bi ni muy demee nag ñu ne ma lépp daal moom mooy nekkal ci kanam ñu ngi sa ginnaaw ndax liggéey bi du leen dul jàppale président Bassirou Diomaye Faye Sëñ Cheikhouna mii bàyyi la ci man waaw mook sama bàyyi doom bàyyi lan Sëñ Cheikhouna mais sëtu sëñ Abdou Dia du yooli la macha allah di ñu nekk kilifa yoo xam ne ci jàmbaar lan ci liggéey bi ànd kook ñu am solo ñu nekk ci ginnaaw ñëpp ak soxna yi nga xam ne am na ñoo xam ne si ñoo jógee ba Ndindi ñooñ tamit sànni nañ ci ay kàddu macha allah ñu ngi koy rafetlu li may wax si président Bassirou Diomaye Faye bu doon deuxième mandat man maa koy joxe ma xam ne dana ko am waaw te it nag am nañ si yaakaar bu baax a baax suñu xel dal na si moom yàlla moo dogal ma gis ko bëggal ko sama bopp ñi ma àndal tamit loolu dal leen si. li ma dal ci président Bassirou Diomaye Faye moo ci dal sëriñ ci ma àndal ak taalibe yeeg ñëpp li ñuy wax nag mooy Touba dafa nekk dëkk boo xam si dañoo yàgg nax
dañoo yàgg ndax si yu bari yoo xam si jaar na fi man li ma tax a jóg mooy si Touba gii maanaam ñu defar dëkk bi gën a yeesal dëkk bi sax laay wax ndax dëkk bi moom borom dëkk bi defar na ko ni mu war a mel ñun dañuy ñëw rek di yeesal di eggale liñ bëgg nag mooy ñu jàppale président Bassirou Diomaye Faye fii si Touba ñi ñaan sang yëpp jox ko bopp ñaanal ko ñi ñaanal tamit ndaw ñi nga xam ne si tamit ñu jox ko bopp nangul président Bassirou Diomaye Faye ba nga xam si li nga xam ne si moom la bëgg fii si Touba ak li nga xam si ñun moom lañ bëgg fii si Touba président Bassirou Diomaye Faye defal ñu woo waaye gis nga ñii ni nga xam ne si moom lañ jàppee président Bassirou Diomaye Faye ñun suñu xel dal na si ndax ñun lii rek lañ bëgg lépp loo xam ne si dañ ciy nekk dañ ciy bëgg di si gis suñuy kilifa dañ ciy bëgg tamit di si gis ay kilifa ndax am na loo xam ne si boo si nekkee te gisoo si ay kilifa du dem kilifa mooy lépp te ñun loolu la ñuy doxee loolu la ñuy yare loolu la ñuy jàngal moo tax lépp li ñuy nekk fu kilifa nekk dañ fay dem waaw fu kilifa nekk dañ fay dem ndax ñoo bokk li nga xam si moom lañ bëgg waaye nag ñi ngi ñaan si yàlla jotaay bi danañ ko gën a yaatal waaw tey jéggulu kilifa yi nga xam si jóge nañ ba Thiès jóge ba Dakar ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax ndax temps bi amul waaw loolu daal laay tënk kàddu yi rek ndax waxtu timis bi dafa jot dañuy tënk foofu kàddu yi rek ba beneen yoon rek bu ko defee ñu mën a yeewi suñu gan yi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah